Kadi, Safsel Teour. Aremer Chaba remercie ses partenaires. Moudou Gueye, artiste peintre. Fabi Shop, Kapeniou Collection, by Khadi Pouignan. Aremer Chaba, Findana Nitase, Gargot Bicheu, Fichof Kaïda Dje. Mer Chaba, de Fodonou. Je suis un secrétaire de Dakar. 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 Je suis un Je suis venu à la ville de Djabar du siècle. Je suis venu à la ville de Djabar du siècle. Kër gi di ko waccé ba zéro mais wima wa kër gi bu len balé xamna seen djiko bo len balé dañ koy défat ko ci djéku ñafal sa ba yaay ñafal kati ñafal gintu ñafal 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 ma xol yaa ma xam yéna ma patan rek yaa na sama bokk légui légui shérif ségué nga xol ma sta jari ku xaru ño la ray ku guatr ñom la ku avc ñom la ku cardiam comme ñom man nak duma ci fekk do ma stressé dé je ne ferai pas de bruit cette fois-ci jëkkeur dang koy sutural yow nak magum jëm nga ci li nga nek yow rek ya ko xam kati bayima kati ko ko sekku ñu dara am na lo xaw woro sax diko xalat mu jaar sax shérif dara ma bétul ci li nga def ni capable nga coupable nga criminel nga jigen nga bëgg da nga sañ mais goor nga assume goor nga tak ko ragaluma wujje tamal nga mako ba pare tak ko mu sey si mo gën li nga nekké mais kati ak li ngay def ci kër gi yeb mak yow ci luñu jaar ak luñu dund yow waro tok sax li ngay wax ci man ni mu jaar sa xel kati yow tamit mais yoy yeb man sañ na nek fi li ngay wax gëmo ci dara buñu amone fuñu jaar wala nga am foma tek do tal benen jigen yakatu jom bado allô chérif ya ñak jom yow do nitu dara jaru nga may xol sa bëtt yu diggi ngay mëne loy bu jël premier yow chérif doxaan nga nek di def ni en plein ramadan yow russo sax wëru yalla bi man sax man graw ndax man xam naan tégoma fenn mak torchon yu ci kër gi nga yamalé Chérif, limay dacc buma tonto wallahi ma xagn la yow limay dacc ci kër gi chérif
Chérif, ça y rak, chérif, lima. Non, mais duma def bruit. Damay def bruit légui wala andi wax. Sa yaay ñew ñaan ma, jëkkeur boy sey ak mom dang koy sutural njabot. Non, duma ci dugg, duma ko def. Comme tolu na la fi, xam nga la la bëgg, xol ma. Tak ko. Ma jox la waru gar, waccel le set di xey di la ko joxal dépense comme ni ma la ko tamalé. Andi ko, ragaluma wujé, doxan bi la mënul supporter, mais tak ko mu ñew. Te nga juk. Joxal na la dépense bañu togu rer, kay ñu rer. Ni ñoom fan lañ ne tambalé suñu leen woor rek ñuy taxawala ci ginnaw kën du leen xaar la ilaha illallah ñimi ya doot ñimi ni nga fleuré dina sax digu bom bi ciom bismillah mbeng pousil ne kay tok fi moone mëna pouss ñoo mo tan ñu lek ci xex bi di lek ginaal fi biir eh li jënt la wara li jënt loolu sa yoon nekk bes bo toge ba joxe dépense bu ko rege nga xol loy lek ak loolu lek mo naré nekk fi di lek ci xex bi nekk ci biir di lek ginaar mo ma xamne man do man nekkatuma sénégalais kon man ma xamne kon sénégalais may woré man du dëgg ci man kon ma gëdd man wa séri carrière ba na ma bëggutu Si ñu nekk bi di lek ci xex bi nekk ci bi di lek ginaar wa kay reer gedna wa ñu wa barki cheikh abdullah khat diallo gedna duma togat fi la wax seri xana na ba toma ñu ngi lek kay te ba ma gedu kay nga reer dama bëgg nga suur ñewal ki bi suwer bi ni la nga yow la nga ko mari kadi la ko tar kadi wa seri wa doran wa gubi wala legue ni dama sax sa la bañ be ni ko wal bindu ni ko yow la may xëc bu forcé mo ma top mo forcé wu rek billahi may gëd wa ñu won bu doon gubu doore bi mo toge ci kër ñu xamni man santuma sama pa ñëmi ma sha Allah man nga tok ni am di mat ti amé ci équipe yu magi ñu leen di jox ay raay femme du ramadan waron na am ñu tapal ay raay ñeemi liggey togu ma sha Allah ci bi day ñor yap bi noy ne liggey mi yep joxe comme il faut well ma sha Allah bébé ma gey doon joom de ma moy amen ci bi neex na de amul ko yox ci biti mbeng tegal na la lekkal yurno bi baxna yow ku bax nga ko jotel mo la togn lekkal wa chérif afal tuba be rider bu ñu nga way tuba nga de chérif même bu gédé am bon du silence la koy def Votre série revient après la pub. Optima ngi dundugu fer te noppale. Optima ñepp ci gis sen bop. Dafa leen ma xadu way. Amo ci doon xif. Ma mbala yo bëgg nga suñu kër gi de. Euro xadu sax nga ñoo sekk muñu. Min dafa leen ma. Est-ce que do ñoo ñu jox la place su may nga? Dama no baye jow. Ila mo fi ay waxu place meng. Fortel de. Kadi. Wa bal. Information dama bëgg tak bindu de nga. Fi de bo fi inde waxu tak ciowlu re nga fi indi. Man de bindu ak nima ko xamé. Ki ak nima ko xamé. Lolu jaru sax wax sañña ci parier tek sama xaliss arnak al-akhirah. Fum sey du fa yag. Yow fu sey 17h 18h45 yang ci bir kër. Ki mom ko la jomé fam jugé acca cheikh serif
soxna ñëmi toftal ma ci mëw mi tuti da nga may ma ci mburu mi aslif bayima defaral la est ce que do soxna ñëmi yo la akana li de lerr na mom li mom lerr na mom nañ lool mom lerr na nañ ci wër code lañ lay dama wara jël li di jéggel Oui, mais une affaire là, les Khamal. Arrête de m'appeler. Ah. Arrête de m'appeler. Vous changez de gentil. L'autre beaucoup de gentil. Moi, ma femme, je l'aime et je la respecte. Vous êtes assez zébi. Ça y est, vous voulez nommer. Ne la doutez pas. N'est-ce qu'il n'a pas beaucoup de gens chaque jour. Jangal connaît mon appel. Voilà. Aimez le nid. Eh Rose, y'a là. Eh Rose, Rose. Ne sais pas quoi. Ça me coûte beaucoup de choses. Y'a rien de mieux. Lolu lay wax bu fuma sa ñewoti oui sa ba day deggal ma yambar bi malakani zul ardi wa samai fadlan yadoma dakhran zanma malakani zul ardi wa samai fadlan yadoma dakhran zanma Ramadan, weru kor mo bari xewal yonen ba muy xare weru kor la won wa sama ngeen daj jafal lan ya do mo Shahru Ramadan weru kor akabar xewal alquran bamuy wacc weru kor lawon Shahru Ramadan weru kor akabar xewal alquran bamuy wacc weru kor lawon Ramadana weru yalla la ya shuru ramadana shuru ramadana shuru ramadana kwa shuru ma seigne yaay ngi re kadi saf sel te wor chaba findana ni tase gargot bi xew fi tiof kay dajé mer chaba na fa donu yaayam bari fem mon togu amul morom damuna kadi ci bil wañam sedna sel nay kadi lo bëgg mu ne kadi mo fi gënu wor kadi tamuna ko are mer chaba jarna taxaw way are mer chaba ñepp raani ñepp amul mo are mer chaba ñepp tamu